lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam, maa ngi nuyu mbooloo mi, di nuyu waa Daqaari Ngooñ ñëpp, di nuyu borom dëkk bi, jël nuyoo bi teg ko ci loxoom ak imaam beeg waa daayira bi nga xam ne defe naa bu ma juumul Tuhfatul Mutadarrihin tasawudu si xaar, di jël nuyoo bi teg ko ci loxol jëwriñ ji mu jot li ñu ko waa daayira bi yëpp rek. di nuyu it sëriñ Mbàkke Madina bi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi ak sëriñ Cheikh Fall ndax ma di suñuy wóllëre di suñuy xarit. xam naa waxtaan wi sax du gudd ndax waxtu wi moo xaw a xat ak ndigal, ndax sëriñ Cheikh Abdou Salaam Jenn mi nga xam ne moo ñuy fi yebal si bis bi daf koo ñor lool, ndax bu fekkoonte ne si tey ngànt dëbb ko moo fi teewal boppam, waaye ngànt loolu ko dab moo tax mu boole ma ak Amar mii ñu teewal ko fi. li tax it ñuy tàggoo mooy dañoo jëmaat ci beneen barab bu mel nii, waaye ci tënk rek ñu ngi soññ suñu bopp di soññ mbokki taalibe yépp rek ñu gën a góorgóorlu ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi, gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak jàng xasaayid yi. murit loolu mooy mbiram. Sëriñ Tuubaa yoonam wi ci alquran ak sunna la ko tënk, waaye ab taalibe lii mooy ruuxam, maanaam jàng xasaayid bu génnee ci ab taalibe maanaam day mel ne jëmm ju amul ruux. kon bépp murit bi ngeen gis mu woyofal xasida yi rek xam leen ne ak muritam des na bu baax a baax, ndax damay faral di wax ne lislaam juróomi ponk la, waaye yoonu murit juróomi ponk la. lislaam dañ naa la julli, woor, natt asaka, aj màkka, ginnaaw baati seere yi. loolu mooy ponki lislaam nga xam ne yow boo ci bàyyee benn rek te tëlewoo ko maanaam nekkoo dëgg jullit. waaye yoonu murit tamit dafa am ay ponk yi moom it juróom la mu niroole ko lislaam. ba ci jiitu mooy jébbalu. bala ngaa doonu murit dangaa jébbalu am ab sëriñ, ndax loolu mooy sàrt yoon wi. jébbaloog la ca aju waxtu jataay bi da ko mayul ak fam cosaanoo, waaye kon danañ ci wax. ba ci topp mooy jaamu yàlla. Sëriñ Tuubaa jaamu yàlla la digle. jaamu yàlla rek moo ko fi indi woon ndax nee na lawlal quraanu wal xadiisu wa manaafiul muslimin ma bittu fi dunya laylatan waahida. bu dul woon ak jariñ lislaam, maanaam suuxat lislaam ak jariñ jullit ñi àdduna ak alaaxira duma fanaan ci àdduna benn guddi. maanaam nga xam ne moom dundam gépp jariñ jaami yàlla yi la fi nekkee woon. moo tax Cheikh Sidil Baba daf ko ne woon benn ayib rek nga am muy jariñ jaami yàlla yi, amoo ayib, wala bu dee ayiba benn la muy jariñ jaami yàlla yi. kon ñu ngi soññ suñu bopp di leen soññ ngeen góorgóorlu bu baax ci xasida yi, di ko jàng bu baax a baax te sellal ko, ndax lii gat bi ci xasida yi am na lu mu defaat ci réew mi lu rëy rëy. wax dëgg yàlla buñ ko seetloo ba dëgg def na ci ndaw ñi lu rëy rëy. te xasida borom da cee roof secret, ndax xasida ku takkook moom te sellal, waxuma la at waaye ñaari weer képp boo takkook xasida sellal te amul lum la soppi, seetaatal sa bopp. xasida yépp a foor nag, ndax Sëriñ Tuubaa daf ko def ñetti xaaj yooyu moo tax xam la. dafa wax ne li jiitu may dem ci géej gi dama bind ay xasida, waaye yooya sunu borom nanguwu ko, waaye lu nanguwuti Sëriñ Tuubaa ñun mooy la gën a foor ci ñun. daal ne li ma bind ci biir géej gi diirub li ma nekk ci géej gi loola suturaal naa ko sama digganteeg sunu borom la ak sama digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. waaye nag képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu adduna ak alaaxira na nga farlu ci xasida yi ma def ama sayidna bikram ginnaaw géej gi. te yooyu mooy gës boog mooy boobu muqaddimaat ak matlabu sifa yeeg tu photo bari na daal kenn mënu koo lim. dañ ci góorgóorlu bu baax te xam ne xasida gu ci waaye dajeel na ko jàpp te fonk ko bu ko gën a jubu rek, ndax xasida yi ay seex lañ yoo xam ne boo ci jàpp rek te sellal mën na laa yóbbu fa nga bëgg àgg bu baax a baax. ndax jàng xasaay li muy def ci murit bu ñu toogoon fii di ko waxtaanee fi la ñuy fanaan
dinañ ci indi rek benn xisa bu gàtt boo xam ne mi ngi ci téere sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bi ñuy wax alminahul miskiya. xisa boobu dafa wax ne benn naar boo xam ne dafa bàyyi ndeyam ak baayam gàddaay ñëw taqoog Sëriñ Tuubaa di ko jàngal xasaayid yi ñu di ko wax Buna ibnu Talib. ndax jàngkat yi daan jàngal sëñ bi bari nañ waaye Buna moom daa bokkoon ci ñi gën a ràññiku ndax am naar la woon bu xonq curu weex tàll bàyyee ko Mauritanie bokk du wolof waaye dafa jaayante ñëw taqoog sëriñ bi di ko jàngal xasaayid bi yàlla dogalee mu faatu ci kanamu sëriñ bi dafa woo sëriñ Mad Lamin Jóob ne ko jox ko ab manto ne ko manto bii de yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma ko jox léegi nee na naa ko rafaatale Buna ibnu Talib nañ ko solal dencaale ko sëñ Mad Lamin nee na manto ba dafa xeeñ gëtt goo xam ne wóor na ma ne lii moom ci yonent bi rek sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko gëtt ga muy xeeñ mu ne su la ko misaal. nee na ñu dem jël manto bi solal ko naar bi dencaale ko moom bi ñëwee nag ci kër gi ñu daal di ñee naar bi lool daal di laaj Sëriñ Tuubaa ne ko naar bi li mu am moom dong moo ko jagoo wala ñam fekk ca armeel ya ñëpp. sëriñ bi ne ko xaaral ma laaj ko sama borom loolu ci moom lañ ko njëkk a déggee ci moom lañ ko mujj a déggee daal di julli ñaari rakka sëlmal daal di way na lakum fii lan'aami ibratan nasqiikum mimmaa fii butuunihi min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saa'iqan lis-saaribiin alxuraan da koo tontu. alxuraan di wax foofu ne ab gàtt day boo jëmee batt bi boo jëmee ween wi deret mooy génn waaye boo rattee soo way génn daan ne ko sunu borom tontu na ma ci alxuraan nee na naar bii ñu denc bii fii ci armeel yii képp koo xam ne nii ab taalibe nga comme moom maanaam yaag moom a bokk xéewal gi képp koo xam ne nag doog taalibe wala bokkoo moom loo bëgg bokkoo moom bañ sa yoon nekku ca ni nga xamee ne ni la deret ak sébburit ak soow bokkee wenn ween te bu mbota mi nampee soow rek kay génn te boo xotti woon ween wi tey deret ay génn te sébburit noonu suñu borom xajjalee deret ji ak meew mi ak sébburit ni ci benn ween wi la ci war a dikk rek mooy dikk noonu la Sëriñ Tuubaa xajjalee waayam ci fu mu mën a ne loolu ci la ñuy xamee ne boo yoree boo gëmee sëriñ bi dëgg sax ci xasaayid yi kun la mën a suul sëñ bi moo lay jël si foo mën a nekk buñ la suuloon ci digg ay chrétien sax ay cimetière chrétien sax yow yaa ngi mel ne yaa ngi Tuubaa kon nañ gën a fonk xasida yi bu baax a baax te di ko sellal te di ko durus di ko yëkkati ñii yëkkati ñëpp nag kenn ku ci nekk rek sëriñ bi rek la tax a jóg moo xam ñuy durus ñi kuréel moo xam ñiy rajas waaye sell gi rek moo ci am solo tan dollee bennoo suñu biir jàppante te xam ne ñoo bokk luñ bëgg loo xam ne mënuñ koo séddoo kon kaddu yi na mën naa ma gudd waaye dama koy gàttal foofu rek ndax ñi war a barkeel dafa bari waaye foofu li ma fi mën a développer bari na lool ndax maa ngi doon wax ci ponki yoonu murit bi ci jiitu mooy jébbalu bi ci topp mooy liggéey jaamu yàlla waaye jàng xasaayit da caa bokk ñetteelu ponk yi ak liggéeyal sëriñ bi ak joxe addiya juróom yi murit boo xam ne nii yaa ngi ci rek yow bu yàggee mën ngaa doon murit saarix dëgg-dëgg kon nañ sax ci xasida yi bu baax a baax ndax murit bu dul jàng xasaayit kat du am xorom day mel ne café gu amul suukar sax laay wax ndax jar moom café mën na koo ñàkk te dañ mën koo naan waaye café gu amul suukar wala ataay ju amul naanaa wala jëmm sax ju amul ruu kon nañ jàpp xasaayit yi góorgóorlu ci baax te sellal ko te xam ne lépp lu ci waay fas rek mën na laa may lu kawe sa njort wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf